tàggat yaram Sénégal war a jongante talaata contre Cap-Vert muy match huitième de finale bu Coupe d'Afrique bi nga xam ne mu ngay am ci jamono ji ca Cameroun démb Aliou Cissé daje nag taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo jóge Sénégal dem couvrir kan bi foofe moom nag déjà mi ngi ci biir matchu Sénégal Cap-Vert Sadio Abibouka. Sénégal benn yoon la lakk caax yi ba kan bi tàmbali ba léegi jafe-jafe boobee nag Cissé ak groupe am dinañ ci liggéey ngir mën cee jukk ni mu gën a gaawee. absence Krépin Diatta ak Ismaïla Sarr nag ñoom ñi ngi koy yëg bu baax ci jeux Lions yi ci dellu si Ismaïla Sarr fii ak juróoma wala fukki fan. Ismaïla Sarr am nañu yaakaar que mu mën a dellu si vraiment ci kan yi nga xam ne ñu ngi ñëw bés bu nekk mi ngi am ay vidéo ñu ngi am ay nouvelles nouvelles yi ñu am nag baal na xel waaw di ko ñaanal rek vraiment mu nekk seen jàmm que justement mu mën a jël place ci équipe. Coupe d'Afrique des Nations bi nag dafa bëri ay surprise lool atum ren ji ñaari équipe yu mag a mag éliminé nañ leen ci compétition bi ku ci mel ne Algérie nekk championne en titre ak Ghana lii war a tax équipe bi gën a liggéey ngir mën a préparer huitième de finale Pape Gueye wala Loum Ndiaye dinañ mën a remplacer Cheikhou Kouyaté mi nga xamante ne dafa am carton jaune war a manqué suñu huitième de finale war a manqué match bi ñu war a am diggante ak Cap-Vert fii ci Bafoussam Sadio Abibouka pour Zik FM. Sadio Abibouka ñu lay gërëm di la sant di fàttali rek ne matchu Sénégal Cap-Vert match boobee talaata lay doon waaye laata loolu match yi huitième de finale yi dina tàmbali déjà suba ci dimanche bi kon gaynde yi wala bokk équipe yi nga xam ne ñoo engagé ci kan bi yëpp démb ba léegi ñu ngi noppalu gi war a wéy tey bu subaa nag huitième de finale yi doog a tàmbali ñu ngi leen di gërëm di leen sant mbokk auditeurs yi lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey jii ci suba si Simon Faye doo leen ko faram-fàccee ànd ci numéro 1 au Sénégal. Zik FM yéen a ngi ci Zik FM la rajo leader 8h jot ba tegal fanweeri simili xibaar yi. li gën a fës ci xibaar yi tey amul meeting amul caravane amul porte à porte campagne électorale bi jeex na démb bi minuit jotee suba la bésu élection yi lu ëpp juróom benn million ngu électeurs ñu woo leen ngir ñu mën a fal ay maire ak ay président conseil départemental mboole seen muy ñeenti junni ak téeméer ak ñeenti fukk ak juróom-ñeenti liste yoo xam ne ñu ngi xaar fépp ci biir réew mi ku ne di dagan baatu askan wi. ci geneen fànn nag ca Ziguinchor gouverneur ba moom di rafetlu taxawaayu candidat yi rawatina ci biir campagne électorale bi nga xam ne ca gox ba amut benn fitna ci wàllu tàggat yaram Aliou Cissé mi ngi déjà ci matchu Sénégal contre Cap-Vert bi war a am talaata ci huitième de finale Coupe d'Afrique bi am ci Cameroun ci jamono ji Aliou Cissé daje nag taskatu xibaar yi jóge Sénégal dem couvrir kan bi foofu ca Bafoussam leerali ci kanam tuuti ak Sadio Abibouka. Zik FM la rajo leader Cheikh Anta Gaye ci wàllu xarala bi Simon Faye ci micro bi bisimilah te leen nag jàmm salaamaaleykum campagne électorale bi kon jeex na nag démb ci minuit benn fan dong des laata élection yi suba fi la ñuy fale maire ak ay président conseil départemental mboole seen muy ñetti junni liste ak téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent yoo xam ne ñu ngi xaar di dagan baatu askan wi ci juróomi junni ak juróomi téeméeri commune ak juróom fukk ak juróom-ñaar juróomi ville ak ñeenti fukki département ak ñett fépp ci biir réew mi muy mboole seen fukki junni ak juróom ci ay bureau de vote yu tegal juróom benn fukk ak juróom benn électeurs yi nag toll ci juróom benn million ak juróom benn téeméer ak fukk ak ñett yu tegal juróom-ñeenti téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar yu bindu mbokk la ci nag ñu ñuy tuddee primo votant te ñu xayma leen ci gën kaa néew ci ñaari téeméeri junni ak juróom fukk waaye nag lii tax ñu war a mën a dem vote ji mooy ku ci nekk ku ne jot sa carte d'identité bi nga xam ne moom moo lay may tam nga mën a woote carte yooyee jóge ci révision exceptionnelle yu liste électorale yi ñu mujjee def ca Tëngéej moom ci carte électeur yi nga xam ne jot nañ ko te ñu xayma ko ci fanweeri junni ak benn ak juróom-ñeent ak fukk ak juróom-ñeent fukk ak ñeent
la ci ëpp seeni ay borom jot nañ ko bu ñu sukkandikoo ci kilifay département ba di fàttali tam ne foofee ca Tëngéej yëf yi dafa am ne nuñ ko tëggaate ginnaaw bi ñu daggee arrondissement bu Sangalkam ci ginnaaw bi ñu defee Kër Massar département loolu tax na nag ba carte électeurs yi nga xam ne ñoo nekk ca goxub Ñakkurab Kër Ndiaye Lo Kunun Kër Daouda Sarr ak la ko wër carte yooyu yëpp dañ ko tëggaat ci jamono ji ngir mën a fexe seeni ay borom mën a jot carte yooyee préfet bu département bu Rufisque di xamle ne dañoo teg ay commission ngir gën a mën a jege askan wi ñu déglu Serigne Babacar Kane ci micro Cheikh Ahmed Tidiane Seck. commencé nañu joxe carte yi mat na ab diir si département bi bu ñu xaymaa ñun li ñu jot si carte lépp toll na si 31 094 cartes si 31 000 boobu joxe nañ si 22 000 cartes bu ñu xawee def tuuti xayma pourcentage mooy jégg nañu 60% yi donc mën naa wax ni le taux de retrait est assez correct au niveau du département de Rufisque. Ici arrondissement bu Sangalkam bi ñu soppee périmètre commune bi am ay dëkk yu bees yu ñu rattaché Sangalkam ak Tivaouane Peulh dàqale leen ak Bambilor donc loolu dafa laajoon ñi amoon carte électeur dëkk si zone yooyu te daan wote Bambilor ñu indi leen Sangalkam carte yooyu yëpp édité waat nañ ko pour maintenant yombal joxe bi si organisation bi dañoo wax commune bu nekk benn commission de distribution waaye si arrondissement bu Sangalkam am nañ fa fukki commission ak juróom benn Sangalkam ñeenti Tivaouane Peulh juróom Bambilor commission yooyu yamuñu rek bàyyi leen ci seen bërëbu liggéeyukaay mooy siège yi mais si semaine ba la ñu génn ak semaine bi jox nañu commission yi ay jumtukaay pour ñu dem si biir koñ yi. ca commune bu Saly nag nekk ci département de Mbour foofee tam ñu ngay joxe carte électeur ya ca anam ya gën ndax ne foofee ci téeméer yu ñuy séentu gën kaa néew juróom-ñaari fukki nit ak juróom jot nañu seeni ay carte jigéen ñi nag ñoom ñoo ci gën a ràññeeku te jëli carte bi Alioune Badara Sonko. ci commune bu Saly retrait carte électeur yi ñoo ngi koy amal ci anam bu mucc ayib bés ni ki tey ñi war a voté retiré nañ lu toll ci 75,95% ci ay carte d'électeur bu ñu sukkandikoo ci président bu yor commission électorale ci commune bu Saly. fi ñu ci toll daal carte d'identité yu bëri dem na nag. parce que on avait 2403 cartes mais là au moment où vous venez il nous reste que 578 donc présentement tam on a fait un retrait de 56 cartes donc vraiment dans l'ensemble ça va. donc pourcentage bi c'est 75,95%. donc on espère que daal d'ici les 12 jours nii ñu mën a atteindre 80 wala 85% yi. naka noonu monsieur Fall toftal ci ne jigéen ñi ñoo gën a ràññeeku ci bile retrait carte d'électeur. waaw jigéen ñi daal on a vu que ñoom dañuy ñëw et puis dañuy ñëw en masse waaw souvent comme vous le voyez nii presque ñoom. toujours vers 17 heures léeg-léeg ay 10 à 15 personnes dañuy ñëw tous les jours nag. en tout cas ak li ci mënta am mooy 48 heures rek des ngir ñu amal li nga xamante ne mooy scrutin élection locale ak départementale président commission bi moom la muy saako mooy askan wi nañu dem retirer seen carte d'électeur ngir mën a accomplir seen devoir citoyen. Alioune Badara Sonko moo doon jokkoo ak yéen depuis Mbour pour Zik FM. Alioune Badara Sonko ca Ziguinchor moom foofee lépp lu aju ci organiser élection yu suba moom jël nañu matuwaay mboolem yi ci war ndax matériel électoral bi yëpp fa mu war a dem ne dem na fa ca biir gox ba bu ñu sukkandikoo ci biir gouverneur ba Géeju Diouf moom ci boppam sax jot na nemmeeku mboolem arrondissement ya nekk ca bët saalumu réew mi muy rafetlu nag ne taxawaay bi nga xam ne candidat yi ci élection yi am nañ ko rawatina ci jamonoy campagne électorale bi nga xam ne sant yàlla ca Ziguinchor amu fa benn fitna buñ fa nemmeeku Géeju Diouf gouverneur bu Ziguinchor ak suy naataango Abdourahmane Diallo. dañoo xëy di def tournée pour xool matériel électoral bi ndax lépp yemb na pour organisation élection yi fu ñu jaar yëpp nag gis nañu ne matériel électoral bi jot nañ ko documents électoraux yi aussi ñëw na sous-préfet yi ak préfet yi conditionné nañu lépp ba def ko ci bureau de vote bu nekk li ci war a dem def nañ ko ba pare ñoo ngi commencé di ko jox force de défense et de sécurité c'est-à-dire l'armée bi gendarmerie ak police fi ñu jaar ci arrondissement yi ñu jot a visité yëpp gis nañu ne force de défense yi ñoo ngi commencé di dem ci lieu de vote yi pour yóbbu matériel bi ak assurer sécurisation vote bi. waaw rafetlu campagne électorale bi nu mu demee fii ci région bi ndax ñu bëri yaakaaroon nañ ne mënoon na demee neneen mais yàlla def na acteurs yi nga xamante ñoo seq campagne bi wone nañu seen mat
ak seeni xam solo bi campagne bi am ak solo bi élection yi am ba def nañ ko ci jàmm di ñaax nag fu mu nekk nii électeurs yi ñu woo leen ñi nga xamante ni ñoo war a dem wote ji nag dimanche ñu xool ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo def campagne bi ba dimanche ñu xëy jël seen carte woote dem woote ci jàmm dellu seen kër ci jàmm toog xaar nag li nga xamante ne moom mooy génnee ci urne yi. Géej Diouf gouverneur bu diwaanu Ziguinchor di rafetlu campagne électorale bi amul fitna ca Ziguinchor waaye fitna nemmeeku nañ ko feneen te ñu ngi fàttaliku ne sax na cadre unitaire de l'islam au Sénégal ak waa jàmmi réew mi ñoom amoon nañu yéene fexe ba ñëpp mbooloo manko ci élection yi lépp jàmm mën a am waaye nag ñu ngi ñaawlu fitna gi nga xam ne am na rawatina gën a fës bi campagne électorale bi di jeex ak ay nit ñu ci amee ay gaañu lii yëpp nag doon tax ba ñoom gën leen a dëgëra ci yéene bi ñu amoon ngir seen charte de non violence bi ñaari kuléere nag teewul ne dañoo war a gën a mën a liggéeyaat ngir situation bi bañ a garaaw fi mu toll nii citoyen tam ñu fexe du suba ku ci nekk ku ne boo demee woote nga ànd ak dal ànd ak tam responsabilité ki du sak jàmmi nag jàmmi réew mi kon di yeesalaat seeni càkkuteef ci askan wi ku ci nekku ne fexe ba li ñu xame Sénégal ci dal ak lépp ànd nekk benn loole ñu mën ko wéyal ba bu élection yi sax weesoo forum du justiciable tam di ñaawlu fitna gi nga xam ne am na ci jamonoy campagne électorale bi tax na nag ba mu ngi sàkku ci mboolem parti politique wala coalition yi wala sax ñi nga xam ne ay indépendant lañu bokk ci campagne électorale bi di jongante di dagan baatu askan wi ku ci nekku ne suba ci bésu élection yi nga ànd ak comportement bu dal kàddu gu dal également ngir lépp mën a ànd te sàkku it ci état major candidat yi ñu bañ a teel a siwal yenn résultats yi nga xam ne kon dafay indi jeexi jaaxa te mën na indi désordre te ku ci nekku ne daal mën a xaar ba résultats yi xëy na bànqaasu réew mi yi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo ñu mën koo def. leneen ci wàllu xibaar jëm ci wàllu attekat yi justice ak conflits sociaux maanaam coowal suuf kuréel gi tudd cadre de réflexion et d'action sur le foncier au Sénégal def na ci ab débat naka démb ci Ndakaaru kilifa yi nag di ñaawlu ne ni état bi yore suuf si ci biir Sénégal am na daal leen loo xam ne sóoraale wuñ ko te loolu càkkuteefu askan wi la tax na nag ba dañoo war a defaraat yëf yi waa CRAFT nag ne kon loi bi nga xam ne moo indi réforme ci wàllu foncier loi boobee nañ ko xoolaat rawatina lu jëm ci mbirum domaine national ndax yéene bi rafet na waaye nag nañu gën a xoolaat ni ñu defee ni ñu tëggee loi boobu. xibaaru bitim réew. ca bitim réew conseil de paix et de sécurité bu union africaine daje na ayu bés yee waaye nag démb la ñu siwal la tukkee ci seeni waxtaan wi nga xam ne la cëpp Mali lañ doon waxtaane kon conseil de paix et de sécurité bu union africaine ànd na ci dogal yi nga xam ne CEDEAO jël na ko ngir wañ loxoy waa Mali union africaine nag ne dëgër ànd na ci sanction yooyu waaye nag sàkku na ci waa Mali ñu gën a xoolaat période de transition bi nga xam ne moom la ñu wax nañ ko gàttal daal gën kaa sore ci fukki weer ak juróom benn bu mënee ne waa Mali démb doon sargal gu mujj seen président ba woon Ibrahima Boubacar Keïta mi nga xam ne moo génn àddina fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier wi ñu toll moom nag jébbal nañ ko borom nag démb ca këram nga nekk ca Bamako hommage bi nag mu ngi amee woon ca camp bu génie militaire ba nekk ca Bamako ci teewaayu premier ministre ba Choguel Maïga ñëwoon teewal fi njiitu réew ma colonel Assimi Goïta ma fàttali leen ne Ibrahima Boubacar Keïta moo jiite woon Mali diggante 2013 ba 2020 doonoon na tam premier ministre ak président bu assemblée nationale laata muy nekk ca bopp réew ma juróom-ñaari doomu Mauritanie ne ay commerçant la ñu fàtt ca biir Mali ca boori dëkk bi di Naara yëf yi alarba ji ñu weesu la woon waaye nag mbir mi présidence bu Mauritanie ñaawlu na ko ci ab communiqué waaye communiqué bi fesalul ñi nga xam ne ñoom ñoo def ñaawteef googe ak la tax ñu def ko la leer ba leer daal mooy njiitu réew bu Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Ghazouani yónnee na ca Bamako yebal na fa ministre des affaires étrangères am ministre de la défense nationale ministre de l'intérieur am ba ci directeur général de la sûreté nationale te nag ne dinañ ci ubbi ab l'enquête ci ñaawteef googe ca Guinée moom démb teg nañu cours de répression bi nga xam ne moo jëm ci wàllu ñaawteef ci wàllu économie ak yeneen yu ni mel
ay xeetu njuuj njaaj daal ci wàllu yorinu réew ma kuréel googee démb lañ ko samp ci Conakry waaye ca saasi le procureur général bu Conakry yónnee fa ay dossiers yu bare bare ngir tam ñu mën a topp seeni ay borom ba ca njëkk nag di ab dossier boo xam ne mu nga soxal société bii di Diomaye SA te ki nekkoon intendant général ca présidence ba ca jamono Alpha Condé ne moom moom société boobee. ñu jeexale Yémen ak dal gi nga xam ne dal nañ ko nag démb ci ab prison bu nekk ca bët gànnaar réew ma ci gox bi di Sada ca Yémen juróom-ñaar fukki nit ne ñoo ci ñàkk seeni bakkan ab prison la bu ñu bombardé foofee te ñu jiiñ ko nag waa coalition internationale bi nga xam ne waa Arabie Saoudite ñoom ñoo ko jiite ñu bëri nag di ñaawlu yëf yi na mu demee rawatina ONG sans frontières ak njiitu ONU ci boppam di ñaawlu yëf ya. wàllu tàggat yaram Sénégal war a jongante talaata contre Cap-Vert muy match 8e de finale bu Coupe d'Afrique bi nga xam ne mu ngay am ci jamono ji ca Cameroun démb Aliou Cissé daje nag taskatu xibaar yi nga xam ne ñoo jóge Sénégal dem couvrir yi CAN bi foofee moom nag déjà mi ngi ci biir matchu Sénégal Cap-Vert Sadio Abibouka. Sénégal benn yoon la lakk caax yi ba CAN bi tàmbalee ba léegi jafe-jafe boobee nag Cissé ak groupe am dinañ ci liggéey ngir mën cee jukk ni mu gën a gaawee. léegi li bëgg lu am solo rek mooy que moo concentré concentration boobu dëgg tamit xanaa boobu loolu tamit c'est important te continuer di ñaax xale yi di ñaax vraiment suñu état yi xam ni que première occasion yi ñu am vraiment pour mën a libérer match bi mooy que pour justement Sénégal mën a jël après. absence Krépin Diatta ak Ismaïla Sarr nag ñoom ñi ngi ko yëg bu baax ci jeux Lions yi ci dellu si Ismaïla Sarr fii ak juróoma wala fukki fan. Ismaïla Sarr dinaa wut que am nañu yaakaar que mu mën a dellu si vraiment ci fan yi nga xam ne ñu ngi ñëw bés bu nekk mi ngi am ay vidéo ñu ngi am ay nouvelles lu mel ni ñu am nag taal na xel waaw di ko ñaanal rek vraiment mu nekk seen jàmm que justement mu mën a jël place ci équipe. Coupe d'Afrique des Nations bi nag dafa bëri ay surprise lool atum ren ji ñaari équipe yu mag a mag éliminé nañ leen ci compétition bi ku ci mel ne Algérie nekk championne en titre ak Ghana lii war a tax équipe bi gën a liggéey ngir mën a préparer 8e de finale Pape Gueye wala Loum Ndiaye dinañ mën a remplacer Cheikhou Kouyaté mi nga xamante ne dafa am carton jaune war a manqué suñu 8e de finale war a manqué match bi ñu war a am diggante ak Cap-Vert fii ci Bafoussam Sadio Abibouka pour Zik FM. Sadio Abibouka ñu lay gërëm di la sant di fàttali rek ne matchu Sénégal Cap-Vert match boobee talaata lay doon waaye laata loolu match yi 8e de finale yi dina tàmbali déjà suba ci dimanche bi kon gaynde yi wala bokk équipe yi nga xam ne ñoo engagé ci CAN bi yëpp démb ba léegi ñu ngi noppalu gi war a wéy tey bu subaa nag 8e de finale yi doog a tàmbali ñu ngi leen di gërëm di leen sant mbokk auditeurs yi lii moo nekkoon xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey jii ci suba si Simon Faye doo leen ko faram-fàccee